AVS TV seen YouTube bi lay jox ay xibaar yu wér te wóor abonneel gaaw te activer cloche de notification bi AVS TV à vos services. ay weer a ngi nii mu tëdd ko ci prison bi moom mi di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi nga xam ne nag fekk nañ ko foofee ci Rufisque maanaam Tëngéej la ko way takk der daal di fekk daal di koy teg loxo jamono ji ñuy àdd ngeen teew nag moom Cheikh Bara Ndiaye mi ngi ci prison bi ba léegi waaye ki nga xam ne moo di soxna nag jamono ji nag doon nañ ko ngénte jamono ji nga xam ne nag ñu ngi tudd li nga xam ne moo di doom ji rek ki nga xam ne moo di sëriñam maanaam ki nga xam ne moo di sëriñu ba Cheikh Bara Ndiaye doon na fa tuur ay xéewal maanaam nag doon na fa jooy ay jooy yu metti ki nga xam ne moo di soxna si nag doom ji nga xam ne nag moom la daal di am nag ñi ngi ko daal di tuddee ki nga xam ne moo di soxna Mati Lay mi nga xam ne mooy wayjuru Serigne Sidil Mokhtar Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkoon 7e xalif général des Mourides moom nag la ñu daal di tuddeem doom ji ki nga xam ne moo di soxna Mati Lay mi nga xam ne nag mooy wayjuru Serigne Sidil Mokhtar Mbacke mbokk yi di leen jaajëfal ci ànd beeg AVS TV jërë ngeen jëf. AVS TV seen YouTube bi lay jox ay xibaar yu wér te wóor abonneel gaaw te activer cloche de notification bi AVS TV à vos services.